asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am ci sunu mbokkum taalibe mi di Serigne Saliou Ndoye ñu ngi ci sant bu baax a baax gis nañ taxawaay bi yéen ñëpp def ngeen ko seen yëfi bopp waaw bu diisoon itam mujjee na woyof toll ci moom waaye di leen xamal te di leen fàttali ni nañu wàññi live yeeg yenn leeral yi ci mbir mi ndax mbir mi ñi ko maîtriser dëgg waxuñu ci kon yenn leeral yi daanaka ak mbaaxal ngeen jublu ak xër ak yërmande waaye daanaka matu ko lépp lu ci war mbokku taalibam yi mu nekkal fii ci Amérique ñu ngi ci taxawaay bu mucc ayib waaw li ci war ci wàllu xéwal ak yëpp ñu ngi koy dajale xam na ne am ngeen yéene ji am ngeen xol bi am ngeen seen yitte yëpp mooy ñëpp àndandoo koog moom waaye man li ma doon sàkku ci waa Sénégal daal mooy ñoom ñu féete ñu ci ñaan gi rek waaye nag ñu féete ci ñaan gi te bàyyi mbir mi waa Amérique ñi mu nekkal ñu taxawu li ci war lépp ci wàllu kéet ak ci wàllu avocat gi yëpp ñu ngi ci incha allahu ñu ngi ci dox tooguñu guddi tooguñu bëccëg ñi mu dëkkal Texas mbokku taalib yi nekk Amérique yëpp ñu ngi ci dox kon nag li may ñaan daal mooy waa Sénégal nañ ñu dimbali ci yenn leeral yi ndax dafa am loo xam ne mënee su koo wax ci jàllukaay yi ndax jarul mënuma ko sax leeral ci audio bi waaye dafa am fu mu jaar am lu mu yaakaar ci dëkk bi ñun sëñ Tuubaa lañ yaakaar sëñ Tuubaa ngi ñuy dimbali waaw sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal moom yëg na ni lu mu defoon lu liggéeyal sëñ Tuubaa mbiram du demee nii ñun ñëpp ñu mu àndal liggéeyal sëñ Tuubaa bi soññaat nañu ci ñu gën a takkaat suñuy laxasaay liggéeyal borom Tuubaa ndax mbir bi mu xew ba léegi addiye ji daanaka li avocat yi soxla dajale nañ ko ci dajale bu gaaw boo xam ni bu nekkuloon ci lu dul liggéey sëñ Tuubaa du mën a demee noonu wàllum pétition yi ñuy signé tey jii ci fajar bi ma xoolee 10 000 personnes la woon bi ma yeewoo gis naa mu àgg daanaka 20 000 personnes kon jëmm ji liggéey bi mu doon liggéey sëñ Tuubaa nangu na ko kon liñ leen di ñaan yéen waa Sénégal ngeen féetuñu ci ñaan gi te bàyyi yenn leeral yi ci mbir mi ndax am na lu bare lu mën a yàq waaw kon nag maa ngi jégalu bu baax xam nañu ni seen yéene mooy ànd ak moom lépp yëg nañ loolu yàlla na leen yàlla